Bonjour, tey nag maa ngi leen di yóbbu au village des Tortues Kër Mbonate mu nekkee sur la route de Lac Rose à 35 km de Dakar bile bërëb ñu ngi ko créé ci atum 2001 am na ñu dippee ay tortues adultes yu war a mën a dund ba 150 ans di toll ci 100 kilogrammes wante également am na juróom-ñetti variété de Mbonate yoo xam ni yenn yi ci suuf la ñuy dund yenn yi ci ndox yenn yi ci géej maanaam daal bile bërëb boo fi ñëwee di nga fi fekk lépp loo bëgg a xam ak lépp loo bëgg a gis ci Mbonate ñu fàttali ni moom rek moo am ci Afrique. mooy que comme ñun dañoo nekk benn association bi dañuy protéger l'environnement waa village des tortues mooy centre bi ñu ko yëgee dañuy woo nañu yéen de ak corona bi centre bi tey jii menacé na parce que 400 tortues ñoo fi dund amatuñ lu ñu lekk buñ ñu ko waxee aussi ñun ñu xawoon jaaxle au début mais bu ñu toogee waxtaan suñu biir ñu ne bu ñu associé yeneen organisation yëpp si biir dinañ avancer te comme déjà dañ doon liggéey association yooyu association bu si mel ni Révocable vraiment bu ñu leen ko waxee ñoom ñu réactif trop si message bi dañ leen ko wax rek ñu ne ñoom ils sont prêts vraiment à donner un don de Révocable ñu wax ko waa OCDA ñu ne ils vont accompagner ñu wax ko waa CAJUS ñu ne ils vont accompagner et ñu ne on va lancer l'initiative fixé ko aujourd'hui ñoom ñoo ñu ko wax avant-hier la ñu ko wax ñu fixé ko tey parce que xiif du xaar bu ñu ko fixé tey ñu def ay publications si Facebook bu ñu defee ay publications si Facebook ñu gis dañu njëkk a remarqué mooy sénégalais yi am nañ sensibilité par rapport ak environnement mais li xew mooy que dañoo xamul mais bu ñu xamee dañuy réagir parce que ñu ngi fi gis tey yëpp boo xoolee ñu si bari ay volontaires lañ bokkuñ ci benn organisation ay nit ñu ñëw ak seen doom lañ àndaale seen i dons volontaires Dakar dem dikk bu mu déggee publication bi aussi Moussa Diop bu mu déggee publication bi dans le Facebook moom moo ñu àll oto 66 places nañu je mets ça à votre disposition boulangerie yi aussi jox ñu ay mburu boulangerie yi jox ñu ay mburu alors maraîchers yi jox ñu vendeurs de légumes yi jox ñu pour vous dire que les Sénégalais vraiment am nañ sens de responsabilité mais malheureusement lu si bëri dañ ko xamul bi ñu ko yëgee nag vraiment ñu xam ne aussi protéger environnement ak santé sont intimement liés parce que tey jii recherche war na ne protéger biodiversité loolu day adoucir tout ce qui est virus parce que virus yi ngay gis ni tey jii lu mel ni Ebola lu mel ni coronavirus balaa ñoo ñëw si nit dañuy jaar si animal yi te bu animal yi bëree day wàññi seen doole donc bu ñëwee si nit duñu leen mën a faagaagal mais bu animal yi tuutee bu ñëwee si animal yi dañuy am doole ba nga xamante ne buñ duggee si nit ñi dañu leen di gën a faagaagal donc loolu dafa am solo moo tax tey jii Révocable li mu def ñu dañ koy saluer bu baax AGE aussi ñun suñu rôle lañ def moom mooy que si lañ dëkk si lañ nekk mooy protéger l'environnement mais aussi association bu mel ni CAJUS mais aussi les volontaires les pères de famille les mères de famille yi ñëw si excursion bi ànd ak seen i doom fay seen ticket d'entrée àndaale ay dons vraiment ñu dañ leen di remercier bu baax pour leur dire que lii du c'est une affaire de tous c'est un patrimoine écologique mondial national parce que ñëpp xam nañ Mbonate li muy joué si santé doomu aadama Mbonate olof yi nee nañ porte bonheur la Mbonate day dund plus de 150 ans donc tey jii Sénégal am na si déjà 400 yi waruñu sàggan ba nga xamante ne xiif bi nga xamante ne moom moo génnee si corona bi rey leen. Dans le cadre des programmes d'activité du Révocable donc ñëw ànd ak waa AGE waa OCDA waa CAJUS pour ñëw xool état wu centre bi nii nga xam ne mooy këru Mbonate yi mais aussi jàppale association yi nga xam ne ñu ngi fii muy femmes yi fi nekk muy personnel bi nekk fii di liggéey parce que dañu gis ne. xëy na ubbiwaat nañ frontières yi benn et que nit ñi dinañ ñëw fii def visite et cetera donc moo tax ñu ñëw jàpp ci activité bi pour que waxtaan ak ñoom ci mesures barrières yi waxtaan ak ñoom ci jox leen ay gel jox leen saabu et cetera pour que ñu mën a prémunir des gestes barrières donc li ñu gis fii nag mooy que centre bi personne yi fi nekk néew na torop ñi fiy liggéey donc tey naka lañ mën a waxtaanee ak suñu pouvoir politique yi ak public yi pour que ñu mën a yokk ñi nga xam ne ñu ngi fiy daan seen doole. eaux et forêt ñu ngi fi mais équipement bi peut-être équipe bi dafa ndaw bu war a concentrer zone Sangalkam Bambilor Njaxiraat ak Jaxaay donc dafay compliqué gis nañ ne aussi amuñu ay équipement rien que pour def ay intervention amuñu oto dañuy obligé louer clando donc dafay jouer ci seen ay performance tey naka lañ mën a def ba gën a ñaan suñu autorités yi ñu gestu leen parce que fii nii dafa nekk diwaan buy sàmm alam bi te Sénégal dafa jël ay engagement yu rëy yu jëm ci protocole de Washington convention sur la biodiversité et cetera donc yooyu noonu yëpp dañ ko war di fësal te nag warul yem rek ci ay kaddu mais dafay nekk loo nga xam ne dañ koy jëf sur le terrain. ndax kenn ku ne xam nañu fan yii tortue yi dañoo nekkoon si ay jafe-jafe yu xaw a tar ñu yéegee loolu nag amoon na sax ay kilifa yu jotoon ñëw yu jotoon jël ay engagement donc tey lii bu amee aussi benn day am ñaari aspect day am ñaari volet benn volet bi
mooy day xeex contre Covid-19 déjà benn ndax gis ngeen fi joxe nañ fi ay masque joxe nañ fi ay gel n'est-ce pas buy jug si buy entrer dans le cadre de la distanciation beneen bi mooy dimbali aussi mala yi mooy tortue yi ndax kenn ku ne xam ne ni mala ku ko dundal yàlla du la fàtte donc le fait que lii nii depuis village des tortues depuis 2002 mi ngi fi kon lu ëpp fukki at kon nag léegi bu amee duñu mën lu dul sant si loolu taxoon mënuñoo woon ñàkk teew fii nii si turu préfet Marcel May Diaw si turu préfet département Serigne Babacar Kane gouverneur vice-président de la République. Je salue l'initiative parce que période bi ñu toll nii on en a besoin la population soxla nañ ko village de tortue soxla nañ ko l'environnement soxla na ko waaw parce que suñu fii c'est une forêt classée comme j'ai l'habitude de le dire c'est une forêt classée et que gestion bi pratiquement waa village de tortue ñoo ko fii def et que ñu am benn espèce en voie de disparition bu ñu fiy protégé di Mbonate méttoon na nag trop parce que y a pas eu d'entrée te ñoom ci entrée yi la ñuy defee seen ñu régler tous les problèmes financiers comme qu'il n'y a pas eu d'entrée c'était très difficile et actuellement on vous remercie vraiment on vous remercie de l'acte que vous avez. bi initiative bu rafet la mais tamit dama gis ni c'est un geste très naturel parce que tey ñi fi daje yëpp boo xoolee soo leen gisee yaa ngi gis ñu ngi yëngu ci loo xamante ne ci environnement la ci défense de la nature la donc mu nekk loo xamante ne vraiment initiative bu spontanée la donc au nom de toute la jeunesse de Sangalkam donc ñu ngi koy rafetlu di encourager aussi l'honorable député Mariam Soda ci liggéey bi muy def ak les acteurs pour la justice et l'environnement donc ñu ngi def daal liggéey bu rafet donc au nom de toute la jeunesse de Sangalkam ñu ngi leen di encourager mais ñu ngi leen aussi manifester suñu disponibilité pour mën leen accompagner parce que village des tortues soxla nañu ñu jàppale ko. initiative bi ma gis c'est une bonne initiative ñu kontaan ci lool te di ko rafetlu bu baax a baax ndax ku ne xam na ne Covid-19 bi laal na ñu bari mais yéen bi ngeen defee seen xalaat ak seen déplacement ñëw indil ñu don bi vraiment dañ ko rafetlu bu baax a baax am ci contentement bu rëy parce que lii lu rëy la si ñun ndax c'est pas évident ngeen def seen déplacement ay nekk ay jeunes dérangé wu ñëw ba fii di ñu indil lii vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax. parce que ñun surtout ñun waa village Tortue dañu nekk si boo xam ne dafa xaw a enclavé il fallait que nit ñi xam ne ñun ñu ngi nekk fii nekk ay ndaw di liggéey yor ay malade di leen dundal di leen sàmm te en plus c'est une pédagogie ndax école yi dañ fiy ñëw di visiter famille yi dañ fiy ñëw di visiter te yaakaar naa ne ku xam tortue yi muy Mbonate si en wolof xam ne mala boo xam ne la dafay faj asthme ndax nit ñi dañuy ñëw souvent fii di aussi ndoxu Mbonate bi pour di faj asthme kon nekk na liggéey boo xam ne dañ ñoo war a jàppale. bon instant bi jafe-jafe yi ñu gën a jàngoonteel moom mooy jafe-jafe feebar bi am mbas mi ñu koy wax coronavirus bi donc bu mu amee depuis boobu ba léegi donc mën nañu wax ne amatuñu daal entrée parce que ki daan toog di am entrée période bi boo xoolee mooy période bi nga xam ne avant corona bi weer bi muy dugg si dañu amoon ay réservation yu bari ay hôtel ay élèves yooyu yëpp tout ça ay circuits yu waroon ñëw si ñun boo xoolee yooyu yëpp dañ ko mujjee annulé ñu ko yëgee rek la ñu annulé parce que moo nekkoon période bi nga xam ne avant ñuy dugg si nawet bi si lañ daan gën a liggéeyee pour mën a préparer comme bu nga xam ne dañ ko am pour mën a traverser période bi gën a difficile hivernage bi léegi nag tombé bon donc xam naa ne secteur tourisme bi donc du gaaw a développé fii décembre donc peut-être li ñuy ñaan yàlla tourisme local bi comme ibbi nañu ñoom ñuy ñëw bu ñu ñëwee tamit ñu respecté normes gestes barrières yi ñuy am ay masques am ay gel pour di ñëw di visiter ba pare mën nañ defaat di visiter même par rendez-vous donc jël ay kii ñu bañ a jël risque de trop parce que tamit feebar bi mi ngi ci dëkk bi ba léegi donc loolu mu ngi fi donc kon loolu moom moo tax tey jii ñu nekk ci ay jafe-jafe dimbali dundal suñu mala yi parce que dund gi day manqué donc tey jii moo tax association bi nga xam ne moom mooy AJE donc ñu groupé association yëpp pour ñëw indi ndimbal bi nga xam ne ndimbal bi am na ay masque mi ngi fii am na ñuy xaalis
donc pour mën a am li muy jàppale Mbonate ñu mën ci dundal donc loolu ñu koy rafetlu bëgg tamit yeneen association ak ñeneen ak yeneen kuréel tamit ñu mën ñu jàppale si loolu parce que bu ñu ko defee tamit nañ xam ne ñun ñëpp lañ ko defal parce que li ñu bokkooloo patrimoine national la li nekk. comme gis nañ li fi xew yëpp on va essayer de lancer une grande campagne ba nga xamante ne day nekk benn campagne de fundraising mais bu ñu nee fundraising bu ñu xalaat rek xaalis ñun xaalis taxu ñoo jóg mais juste Mbonate dañuy am na ñuy dundee lu mel ni mburu lu mel ni légume lu mel ni fruit appui nit ñi tamit di ñëw régulièrement di visiter centre bi parce que fii tourisme local rek mën nañu ko def fii jarul nit ñi di génn à l'étranger Sénégal ku fii promouvoir le tourisme local non seulement économiquement dina baax pour dëkk bi mais aussi dina préserver sunu patrimoine écologique yi dina préserver aussi les habitats de l'écosystème donc il y a des merveilles à voir au Sénégal donc yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen xeex corona bi les habitats qui abritent nos biodiversités sont aujourd'hui en train de souffrir parce que depuis corona bi place lieu yu si bëri accueilliruñ benn monde pour mën a am ay rentrée donc animaux yi fa nekk ñoo ngi sonn à l'image de ce centre là donc centre yu bëri ñoo ngi dund le même problème nous invitons les Sénégalais encore une fois ñu contribuer si corona bi mais aussi jàppale animaux yi ñu gën a dund mais aussi maintenir centre yi ñu gën a yàgg ci dëkk bi parce que am na fi solo pour sunu doom yi ak sunu sëtaat sët yi ñoo mën a xam Mbonate mën a xam gazelle mën a xam leneen ak leneen ak leneen surtout bu ñu sàggane rek espèces yooyu yëpp nañ dem te loolu. suñu mbokk yi li leen indiloon tey di leen wax ni kat suñu kër gi mooy kër noflaay ñu war ko sàmm.